jërë ngeen jëf mbokki Sénégal jërë ngeen jëf mbokki àdduna rawatina yéen ñuy suivre seen si biir Kewel Info nuyuwaat nañ leen ziar leen tey nag ñu ngi fi nga xam te mooy place du souvenir place bi nga xam te fi ñu taxaw maanaam histoire lu fi xew bari na waaye tey ki ñu fi woo di Cheikh Fall Luc Nicolaï di combat boo xam te ne bi combat bu gars yi bëggoon yaagoon ko di ko xaar muy diggante Modou Lo le roi des Parcelles Assainies le roi des arènes kan lay jàkkaarloo ñu ne Ama Baldé sël bu ndaw bi doomu Falaye Baldé bi tey nag Modou Lo moo woote conférence de presse fas yéene jàkkaarloo journaliste yi wax fan la toll ci wàccaayam ak digganteem ak Ama Baldé ak nu mu koy préparé fii ci place de souvenir kon Cheikhou damay dugg ci biir xool li nga xam te ne bi moo fa xew ci Modou Lo yan kàddu la fas yéene yëkkati jëmale ko ci Ama Baldé mais laata loolu dama taxaw sama benn confrère muy Lamine Lutte TV di liggéey lu am solo ci lamb Lamine maa ngi lay ziar. delloo ziar Thier maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu waa Kewel Info wala Ndiaye Boro. non Kewel Info. Ndiaye Boro da ngeen ko changé. waa Kewel Info maa ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziar. tey ñi ngi taxaw fi nga xam te ne fii histoire la. tey ki ñu fi woo di Cheikh Fall Luc Nicolaï. Modou Lo war a def conférence de presse jàkkaarloog journaliste yi digganteem ak Ama Baldé noo gisee combat boobu. combat bu nar a neex combat la mu nga xamante ne comme ni ñu koy waxee rek ñu bëri dañu ne woon combat bi mooy combat bi war a suqali làmb wala boog war na mën a suqali làmb. Luc Nicolaï taxawal ko mu def 1 an gis ñu mu def ci benn promo mbëri dégguñu leen ñu wax ci Ama Baldé combat bi mu taxawee ba léegi yaakaar naa waxul. waaw mi ngi laqatu rek. combat bi mu taxawee def na 1 an Ama Baldé amul foo ko gis mu def interview ay vidéo ngay sàcc parfois nga koy gis ci WhatsApp bi wala nga gis ko ci YouTube bi mais moom en personne ba léegi génnagul benn kàddu jàkkaarloo ak benn Kewel Info wala mu jàkkaarloo ak Lutte TV wax xas-xas loo digganteem ak Modou Lo mais combat la nga xamante ni daal man bokk na ci combat yi may xaar ci pour saison 2020 2021 bi ndax lu bare règlement de compte la comme ni ko Ama waxee nee na moo man 4 Modou Lo ba ma ko fekkee tribune arène nationale nee na moom moo man 4 Modou Lo waaye loolu jour si lay leer mu ne Modou Lo bu màggee noonu sa bay doxee beekas dina ko dam ba rek moom daan ko waaw mooy règlement de compte bi rek parce que daf ko daanoon mbapat loolu ba léegi Ama daf ko jàpp ba léegi parce que booy xool tey staff Ama boo leen laajee dañ naan bi mu koy daan xale la woon commencé gul woon def musculation dañ ko fa woo 17h suivre le combat bi 1h du matin loolu noonu yëpp Ama Baldé tey daf ko nar a bërewaale mais pour mu bërewaale ko tamit foog mu waajaale ko loolu noonu. mais attaque Ama Baldé ndax baax na ci Modou Lo. attaque Ama Baldé baax na ci Modou Lo baaxul ci Modou Lo su ko attaqué egg ko fu mu ko war a egg mën na daan Modou Lo mais su ko attaqué attaque boo xamante ne seetluwul lu muy def mën na ko andil problème yu rëy comme ni ma koy waxee loolu du ma jóg di ko wax Modou Lo bëgg na pied droit buy dox ci kawam. pied bu droit buy dox ci kawam Modou Lo bëgg na ko lool kon Ama Baldé buy song Modou Lo rek wala mu koy attaqué na xool bu baax na mu koy. dañuy gis Modou Lo tamit bokkul woon ci mbir dañuy taxaw di xaar lu bëree bëri ndax diggante ak Ama Baldé laaj na mu xaar wala suwaat dafa war a dem ci kawam. Modou Lo ku ko yor xaaral Ama Baldé nga koy wax. première song bi fexeel ba maîtriser ko rek lu dul loolu instant bi yaakaar naa ne bu ñu ko defloo mën nañ ko fausser calcul xaar ko man su ma ko yoroon loolu laa koy wax xaarloo Ama Baldé tamit su ma ko yoroon dama naan ko ndox du bàyyi yoonam parce que Modou Lo tamit ñi ko daan ñëpp dañ ko sëkkatal dañoo dox ci kaw voilà. ginnaaw règlement de compte nag combat bi seen nga ci xeex bu sap dem ardo dikkaat wala dóor mu daal. bu yàggoo moom combat bi kay moom bu demee 3 minutes. laa ilaha illallah muhammadu rasul bu yàggee. waaw dinañ ci toroxal kenn. ba am dóor mu daanu. mën naa nekk. waaw côté. Ama mën naa dóor Modou mu daanu Modou mën naa dóor Ama mu daanu parce que Ama Baldé bi mu daan maar ñaar daf ko dóor mu kaaw xale la loxo ba diis na te instant bi mu ngi entraîné genre entraînement yoo xamante ne tàmmuñu woon di ko gis ci moom mu ngi liggéey vitesse souplesse te loolu nag soxla na mu am ko ci combat bi waaw. kontaan naa ci Lamine. waa Kër Fallou Ndiaye. ate ko seew lañ dem xool ki nga xam te ne bi mooy Modou Lo tey moo fi woote digganteem ak Ama Baldé face to face conférence de presse aca bismillah. Cheikh Fall Luc Nicolaï di wax ne dëgg la combat bi taxaw na depuis yàgg na mais boobu ak léegi yàlla dafa dogal contexte bi nga xamante ne nii moo amoon tax na combat bi kenn mënu ci woon wax dara tey nag ñu bëgg a door li nga xamante ne nii mooy démarrage u combat bi moo waral tey teewaay bi ñu leen di wax rek ci wax ju gàtt ne leen li Bécaye wax léegi dëgg la Luc depuis 1999 mu ngi ci làmb presque 20 ans parce que daaw rek la fêté 20 ans ci làmb ji muy koo xam ne nii donc nit la ku am expérience ci li nga xamante ne nii mooy liggéeyu làmb di leen wax ne combat bi nga xamante ne nii moo ñu fi tax a teew tey muy diggante Modou Lo ak Ama Baldé ñu bëgg a xamal presse nationale bi fi teew ak presse internationale bi yëpp ne leen dinañ def combat bi combat boo xam ne dina doon combat boo xam ne dimension internationale lay amee di leen wax rek ne
da ngeen ci bàyyi xel parce que li Bécaye wax dëgg la 2001 la ñu tuddee Luc Nicolas le promoteur des grands événements depuis boobu ak léegi gis ngeen ko ci wàllu innovation taxawaay bi nga xamante ne nii moom lañ am ci wàllu làmb combat bi nag boo visité histoire làmb presque dafay bokk ci combat yi nga xamante ne nii depuis ci Abdourahmane ci Souley Ndoy ci Mbaye Guèye ci Robert ci Double Less ba tey fii ñu agsi combat bi dafay bokk ci combat yi ci gën a mag parce que dañu boole ñaari mbër yoo xamante ne nii non seulement ay xaleel lañu mais dañu am gannaaw car macha allah ba pare tolloo gannaaw donc daal ci wax ju gàtt di leen wax ne Luc Nicolas Enco comme li mu leen tàmmaloon rek toujours comme d'habitude muy Sénégal di leen defal ay événements yu mucc ayib di leen wax ne combat bi incha allah dinañ ko def événement international ci kàttanu yàlla di leen gërëm di leen sant. bëgg-bëgg moo tax ñu bëgg jox kàddu gi Modou Sénégal nga lay dégg adduna mi ngi lay dégg ndaxte tey jii li fi teew ci caméra ci événement lamb mën nañoo wax c'est la première fois. guléet lu ni mel am te yaa ko waral ndax fi nga jaar ak fi nga yegsi ñii nag say xarit la say mbokk la say ànd la ñii ñoom budul ñoom yéen ñii du ngeen doon dara ñoom ñii lépp ñoom di ñu jar respecté jox leen gëdd ku siiw ñoom la foo toll ñoom la ak nu nit mën a mel rek ñoom la kon ñu ngi leen di gërëm encore une fois di leen remercier ci teewaay bi nga xam ne moom ngeen teew on est fier de vous Modou Lo tëdd bàyyi leen gudd fan ak wér bàyyi leen suñu kanam ba suñu yéene ci ñoom yàlla mottali ko waaye di nuyu d'abord journalistes yi fi teew yëpp parce que Père Bécaye wax na ko te loolu la ñëpp remarqué wax dëgg yàlla caméra yi moo fi gis yëpp de est-ce que mos naa dugg ci plateau gis ko macha allah leen wax namoon naa leen lool xam naa it namoon ngeen ma waaye yi fi jaar yu bari moo taxoon jotaay yu mel ni mënul am di sant yàlla nag ba ñu dem ba affaire yi reprendre di wax nag amul naagu Covid ñëw na fii xam nga yàlla di ñu dimbali ak suñuy médecins yu xarañ ba tey ñuy wax mu ngi waaj a jeex waaye tant que ñoo ngi dégg benn cas bu ñu naagu dañuy jël mesure barrière yi toujours xam nga di wax tamit dafa am lu fa xew encore muy mbëkk mi waaye suñuy rakk suñuy mag jeune Sénégal yu bari des ci ñooñu ñoo leen di ñaanal yàlla xare leen àjjana parce que ñoom ku ci ne ba ngay jógee teranga moo la taxoon jóg jàppale say waajur waaye tamit dafa am lu ci am parce que am na li nga xam ne bu demee bañ koy méngale du xaroo parce que ñi dem teranga moo leen tax a jóg comme ni ma ko waxee mais lu ñuy dem bay méngale xaru rek lu jara xoolaat la metti na waaye ñu ci am responsabilité dafa bari benn yi parents yi am nañ ci responsabilité muy nañu bàyyi xam nga jeune chaque jour yi nga xam ni dañuy ne ci kër xam nga amu njëriñ sa morom nii sa morom naa sa morom ne la mën na pousser ci jeunes yi ñu dugg ci li nga xam ne waruñ ci dugg puisque ku ne xam na ni dem ci gaal ay millions de kilomètres loolu c'est risqué yooyu waajur yi am nañ ci responsabilité nañu wàññi puisque képp kuy mag ku ne isam la tekki teral say waajur teral sa bopp moo la tax a jóg mais waajur yi nañu bàyyi xale yi ñuy wax yooyu moo leen tax dugg ci yu bëree bëri état bi tamit góorgóorlu ci emploi jeunesse bi parce que jeune mooy yor réew ëllëg dañ ci war a taxaw xam nga xoolal leen ay liggéey am na ñu fi yor seen liggéey amuñu sax fu ñu ko defee tey yu bari loolu dañ leen di ñaaxaat état bi lu ñu doon def ñu góorgóorlu ci bu baax ba jeunes yi am fii liggéey parce que juddoo fii màggee fii tekkee fii am na te am na ñi nga xam ne ñoo ngi fii la ñu nekk mosuñu dem bitim réew ku dem bitim réew loo indi lu mu bari bari ñoom ñoo lay wecci kon tey juddoo fii màggee fii tekkee fii am na waaye mu nekk fi yàlla dogalee sa tedd ñu bàyyi ko xel xam nga yenn risques yi c'est metti na trop xam nga di wax encore di wax jeunesse bi waaye jeunesse bi encore toujours rek parce que xam nga tey ñun fii la ñu nekk yàlla dogal na isam la ñoo ngi dem bitim réew tukki te pourtant tukki am na ñi nga xam ne dañuy tukki mais lu métti la ñu daj foofu du boo tukkiwu rek sa dara du baax nañu jéem isam la takkaat tuba yi xam nga lu ñu yor fii lu mu ndaw gis nga ñoo ci góorgóorlu ba dajale ay millions wala ay 500 000 di ci passé gaal loolu loo ci def liggéey ci fii mu nekk dara
ba tax na xam nga nañu bàyyiwaat xel gën a góorgóorlu bu baax di ñaanal encore ñu jiitu yàlla yërëm leen xale leen àjjana xam nga seen waajur yi fi des yàlla taxawu leen ba bëgg-bëgg yooyu ndaw yi amoon ci defal leen yàlla wuutal leen leneen waaw loolu la ñuy wax. association des reporters du Mali laay ba di leen tàllal loxo li ñu balaay di tàllal loxo ak lamb képp ndax li ci suñu jubluwaay mooy defar xanaa nag di laaj benn question rek laay laaj Modou amaa keroog bi mu duggee parcelle daan Papa Sow bi ko sama doom Modou Mbaye déggee micro dañu ko daan naa Papa Sow waaye xiir bi am na ku mu war a dal Mamadou Mbaye wax xiir bi kan lay dal est-ce que lu Modou Lo mu ne ko moom xiir bi dana ko dal ñu laajaat ko ci benn ITV mu ne maa Modou Lo ñu màggetoon bay doxee ay bekk su ma daje woon ak moom dinaa fokk ay bekkam sànni ko fokk samay bekk sànni moo bëri ak kon donc dafa mel ni que bëri ak yow lu mu yàgg def ci bopp bi est-ce que jàpp nga ni que noonu mu ko def ci bopp bi amaat est-ce que mënul relever la défi bi dox sa diggante yow jërëjëf. waaw buur dama defoon ne affaire yi moom jarul yàkkam puisque lu ñu naan seetu asamaan jarul boo ko tee fas yéene am yeneen jotaay yi nga xam ni man ak moom lay doon tey bu boobaa la baat ak tontu di gën a neex waaye yóbbu dëggal nga ubbu làmb waaw taxaw fële wax ma koy tontu bariwul njëriñ pour man dama nekk ci sama yoon comme lu père Bekaay wax yàlla du ñu dimbali ba suñu début tey fukki personnes yoo talal micro 8 yi boo leen ne Modou Lo roi des arènes ñu ni mënul nekk yàlla di ñu dimbali ba yàlla defal ñu loolu ñu koy sant yàlla bu baax a baax ama waxu mbër la wax rek baax waaye xam na ni moom man duma ñeexu ñebe kenn wax nag yomb na waaye nañ yàlla may talak gaa yi wax yomb na waaye nañ yàlla may talak fekk insha allah loolu moo mat a ñaan bu soobee yàlla loolaa mujjee mu réer sa loxo tey am na fu ñu fekkoon làmb ji mu am fu mu yegg si tey li may wax chaque fois nag lu ci bari nag noonu làmb koy wax waaye làmb tey violence bu bari ñuy wax ci làmb ba lu ñuy wax lu bari wàññeeku ci woon du ci mbëri parce que li may wax chaque fois gis ñuy ñëw ci ay làmb di ñëw di indi ay ñaawteef ñooñu ñooy dem ci màggal yi ñooy dem ci gàmmu yi ñooy dem ci xew yu mag yëpp ñooñu ay yàqkat la yi nga xam ne yàq moo leen tax a jóg chaque fois waaye man état bi lay lancé waat rek appel di leen wax li may wax chaque fois làmb suñu sport national la li nga xam ne ñun ñoo ko moom tey ñëpp a ci war a jàpp mais rawatina état bi nag ñi nga xam ni muy moyens yi muy lépp ñoom lañ ko dégg sant yàlla parce que ñoom doon wax arène nationale ñu defal ñu ko waaye dafa may accompagnement yu bëree bëri xam nga d'abord muy promoteurs yi ñu dooleel leen gis na tey ku ci mel ne Luc Nicolaï ñaataat mu ngi tëgg ay gàllankoor yu ko dal bari na lépp lamb nattum la ñun ñëpp suñu nattu la rek lu ñu dal lu muy métti dañuy ñëwaat puisque moom la ñu am mais état moo war a accompagner promoteurs yi dooleel leen ba tax na tey li yëpp ci créer emploi la rek tey état bu gisee ki nga xam ne dafay créer emploi pour jeunesse bi da ko war a jàppale loolu ñoom la waroon mais bu gisoon keneen ki nga xam ni day def loolu ñoom dañ ko war a appuyer ba tax na dañuy wax état jàppaat ci bu baax a baax xam nga ñu ñëw dooleel lamb ji ba fi ñu bëgg lamb yegg ko mu kawe sax foofu noonu parce que comme li may wax chaque fois bëgg naa man suñu jarbaani wala suñu rakk yi bu ñu ñëwee fekk ay kase 500 millions wala lu bokk xam nga ba tax na loolu nag dafa laaj ñëpp jàpp ñu dooleel lamb fi ñu bëgg mu yegg foofu xam nga du ñu gan ci lamb waaw bëri nañ ci ku ne ñam nañ ci ku nekk kon ay Ama Baldé yooyu gëw ma ni daal ay pied gauche ak droite dinañ ci jaaxal te mu ngi wax yàgg nañoo tëkku te déedéet man mosuma tëkku Ama Baldé moom moo ma yàgg di tëkku depuis combat bi amoon Mbuur mu ñëw di mu tëkku xam nga loolu yàgg na lool waaye nag doon na ko wut lu yàgg mu jaral ko lu nekk incha allah loolu mu doon def ba bis ba na fexe ba incha allah loolu mu doon def na ko dëggal loolu rek laay ñaan bu soobee yàlla wasalaam bu ko defee nag bu ko defee merci. waaw fu mu roi des arènes mën a yóbbu ku nekk kay xam na kii bi dafa am. non est-ce que jàllul. ñëw nga waxal la nga jàll. xam nga ku nekk xam na ni ku ne xam ni roi des arènes mën a yóbbu mbërëm xam nga làmb nag li nga wax làmb rek
culture la te lu ci laxasu bari na waaye nag loo sangu-sangu loo naan loo tax liggéeyoo boo ñëwee doo am résultat de pour man ba tax na ñëpp xam nañ ni sport entraînement mooy base bu njëkk bi bu doon loolu mooy daan ko kon sëriñ si defe naa ngeen seen doom ci ñëw ku ne lambul ne entraînement ba taxaw gis nga boo taxawee physiquement moralement côté bépp da ngay taxaw ba tax na mooy base bi waaye lamb la rek du ñu bàyyi dara xam nañ lamb laay incha allah loolu mooy affaire bi. jaajëf gars yi dañoo def si ñu wax ne temps bi ñu mayoon ci saa bi te ginnaaw ba bëgguñu ñu ŋàññi lamb te dañoo ëppal ko ñu gën a def saa nag xam naa dañ koy yemale foofu rek waaw pour ñu posé wu su laan si nga jox kàddu ñi jégalu yéen ñëpp dañuy jox kàddu bi suñu père Malick Diallo moom suñu doyen la père mu ñëw micro nga ñëw ci Modou Lo Ama Baldé moo fi ñëw Modou Lo moo def si open press dëgg la conférence de presse jërëjëf Modou maa ngi soog a egg si di ci jégalu bu baax parce que dama nekkoon ci beneen liggéey mais lu mel nii su xewee ci ñi fi war a jiitu laa moom ndax d'abord sama diggante ak Luc Nicolaï ñëpp xam nañu ko jaratul ñu ciy dellu si sama diggante ak El Hadj Bekay ñëpp xam nañu ko jaratul ñu ciy dellu si mais bi ma jokkoo ak Luc ni ko dama am empêchement mais dinaa fa teew mu ne ma Bekay ma nga fa man ko Bekay bu fa nekkee maa fa nekk waaye nag dinaa teew incha allah li ñu dajale fii je pense que dafay rek lever tout équivoque parce que y avait une zone d'ombre autour de ce combat. Il y avait beaucoup de questions et de questionnements autour de ce combat. Il fallait maintenant à partir de cet instant lever tous les équivoques et puis leeral lépp une bonne fois ci bopp nit ñi rawatina ci bopp ñu taskatu xibaar parce que li ñu doon wax ndax Luc Nicolaï dina honorer ses engagements est-ce que combat bi dina am ak du am moom loolu moom je pense que dépassé nañu parce que présence Modou Lo fii dafay wone rek ne il a pris un engagement il a signé un contrat te digganteem ak Ama Baldé bu soobee yàlla yeneen bi dara mënu ko teree ça c'est clair la présence de El Hadj Birame Ngingue loolu je pense que ku mu réconforté wul leneen dootul la réconforté maintenant pour le combat à proprement parler dafa nekk combat bu nga xam ne jarul publicité ndax làmb ñaar ñi ngay boole ñooy publicité seen bopp Modou Lo le lutteur le plus populaire de l'arène je pense que tey koo ko mën ci booleel promoteur bi bu ko neexee tëdd nelaw te xam ne Modou Lo sa partition dina ko jouer te xam ne également waa génération Xereñ waa Xereñ famille ak tous les fans de Modou Lo ak foofu Modou Lo mën di bëree dinañ fa ñëw donc le problème du public ne se posera pas. Ama Baldé est l'espoir de tout un quartier et l'espoir de toute une banlieue nekk également xale bu nga xam ne dafa nekk ci yoon def ay preuves parce que Modou Lo pour nga croiser ko il faut nga def say preuves il faut nga wane li nga war a wane pour moom mu nangu bëree ak yow kon tey bu nangeewoon mettre son titre de roi des arènes en jeu face à un adversaire de la trempe de Ama Baldé ça veut dire que Modou Lo xam na ne Ama Baldé nawleem la te dafa bëre xuus jàll ba egg ci tableau bi moom ni mu xuusee jàll ba yëkkati roi des arènes bi noonu la Ama xuusee jàll ba egg ci tableau bi mu jox ko chance ça va être un combat bu nga xam ne il va pleuvoir des étincelles ce jour-là parce que ku xam Modou Lo xam ni mu mën a bës xam Ama Baldé xam ni mu mën a bës bu ñu tëjee barrière yi c'est sûr et certain que les coups vont pleuvoir c'est sûr et certain que la magie de l'arène va se déclencher ce jour-là c'est sûr et certain que ce jour-là on verra de la lutte pure de la bagarre mais également la bataille mystique fera rage parce que nous avons en face de nous deux athlètes très rompus à la tâche, deux athlètes pétris de qualité, les meilleurs de leur génération. C'est pourquoi c'est la plus grande de la donc combat la bu nga xam ne tey coow li mooy rek ñëw won leen ne combat bi day am loolu amul équivoque bu ñu paree ci Modou ci Ama la ñu jëm maintenant concernant la personne de Luc Nicolaï
beaucoup de nous bu ñu sañoon ak exclusivité waxtaan ak Luc Nicolaï mais soyons d'abord des humains avant d'être des journalistes parce que l'épreuve qu'il a traversée nécessite un recul l'épreuve qu'il a traversée nécessite une prise de conscience l'épreuve qu'il a traversée nécessite une nouvelle démarche et je pense que tey ñun war nañu mën a comprendre loolu parce que Luc ne peut pas être au devant de la scène compte tenu de tout ce qui s'est passé il y a des gens pour parler pour lui Luc Nicolaï Enco est là avec Rayba il y a d'autres gens yi nga xam ne dinañu monter au créneau quand la communication se fera on communiquera mais Luc moom dañ ko bàyyi fu mu nekk mu lijjanti li muy lijjanti li ci des nag incha allah combat bi dina am tey combat du ko daal man kay li ma ci jaaxal mooy arène nationale ba ñu ko nar a bëree ca diggu Pikine Modou war a jógee Parcelles ñëw Pikine man loolooy sama problème ndax sécurité ba dina doy ndax lépp dina doy moi j'ai peur pour ce combat c'est un combat à très haut risque et il faudrait que l'État prenne toutes ses responsabilités parce que nag nous journalistes nous avons le devoir d'avertir nous devons tout simplement être les conscientisateurs des masses et je pense que notre rôle d'avant-gardiste nous permet aujourd'hui d'attirer l'attention de tout le monde combat la bu nga xam ne caaxaan dëggu ko te il faut une sécurité à tous les niveaux parce que Modou Lo du caaxaan Ama Baldé du caaxaan te dañoo am mbooloo ku am gannaaw ñaari am gannaaw ku leen boole war a jël toutes les dispositions pour la sécurité merci beaucoup. jërëjëf balaa Modou Lo di wax dernier mot il faut sama question dugg balaa moo tëj. waaw waaye balaa maa posé question Rayba mi nga xam ne Malick jërëjëf parce que yow mënunoo wax dara ci làmb nga nekk ci sama xóot ci ndaxte fi nga jaar yëpp ci làmb succès rek nga ci am moo tax vraiment ñi ngi am mbégte ci nga fekk lii ñu wax ni ay kàddu dañuy jox kàddu gi ki nga xam ne moo représenté Luc Nicolaï Enco ak avant loolu ñu fi jël kàddu laa def ma seen doyen dama leen di wax dara rek bi may am âge bi ngeen am nii ñëw dugg ci làmb ji dama fekk El Hadj Moustapha Ndiaye El Hadj Mansour Mbaye Aliou Samb ci journaliste écrit bariwul woon bu nu ma tey ñett ci la ñu ay Mbaye Cheikh Lo Omar Ba Noël Serigne Mour ak bariwul woon daal mais damaa ñëw rek topp ci seen ginnaaw respecté leen lool lu ma xamul dem ci ñoom laaj simplal ko nag simplal ko fekk fi ñoo xam ne ay Manga 2 ay Mohamed Ali ñooñu ñëpp après léegi dem nañu ba bëreetuñu ba beneen génération ñëw ba ñooñu dem ba ñii bi ñu ñëwee dëgg la ñu bëri dañ naan man maa feeñee xale yi mais aussi xale yi ñoo ma feeñee il faut ñu reconnaître parce que am na lu ma def ci ñoom mais buñ fi nekkul woon est-ce que dinaa ko mën a def danoo ñëw ñoom tamit am qualité yu mu wane xam nga dañuy wax ne sax des fois ñu ne mag ñee dàq bëri xale yi chaque jour maa ngi béy ngay ci waxtaan ma ne leen d'accord ma pour man xale yi tey yee dàq bëri man mais dañuy waxtaan la daal waxtaan lay doon man ak ñoom mais génération bu yëpp ci làmb la génération bu def ci làmb lu bari la génération boo xam ne bi làmb tollee fii ñoom la c'est vrai que nag ñi leen jiitu am na luñ ci liggéey ba ci ñoom Mohamed Ndao Tyson ñoom Moustapha Gueye mi fi jaar léegi Tigre de Fass génération yëpp liggéey nañu ci làmb mais ñii itam au fond vraiment nañ leen gërëm bu baax ndax liñ def ci làmb dafa bari ba moo waral bii ñun buñ daan ñëw benn caméra moo fa daan nekk benn conférence de presse yëpp benn ñëw tey jii y'a 5 ans yéen li ngeen fekkee man fekkewu ma donc xëy na yéen a ma mën a ëpp chance gën a mën a évoluer tey bu ngeen jëlee flambeau bi affaire bi dina gën a jëm ci kaw am nañ ci yaakaar dañuy jox Baye Ba bu waxee après dernier mot bi ñu bàyyi ko ma posé question Modou Lo ñu tëj. léegi defoo question yow. bon jërëjëf Bécaye jërëjëf encore di kontaan rek encore une fois bon di gërëm aussi presse bi fi teew yëpp parce que vraiment nga oote presse bi yëpp déplacé wu donc au nom de Luc Nicolaï ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp di leen sant di wax Sénégal aussi nañu jàppale Luc Nicolaï parce que làmb yàlla dafa dogal mu nekk suñu cosaan
mais également léegi dafa nekk industrie ba tax na bu ñu amee quelqu'un comme Luc Nicolas nga xam ne c'est une valeur nationale depuis boobu ak léegi muy dund ci ay jafe-jafe te teewul mu ngi continuer di accroché wu di tabax di taxawal combat yu toll nii événement yu toll nii vraiment ku mel noonu aussi war nañu ko gën a xoolaat war ko gën a jàppalewaat war ko gën a bàyyiwaat xel di kontaan bu baax nag ci teewaay bi ngeen fi teew yëpp di wax ne yéen ñëpp na seen xel dal parce que Luc Nicolas Enco depuis 1999 la dugg ci làmb mais nee naa leen 2001 rek la ñu ko tuddee le promoteur des grands événements mu nekk quelqu'un boo xam ne yii gars yi di créé ci làmb yëpp moo ko créé woon mais bu gars yi jógee di roy rek la ko bàyyi ñoom chaque fois que muy gën a bees rek àddina gën a dox rek ñun ñuy gën a innové donc combat Modou Lo Ama Baldé na ngeen xam ne dinañ ko valoriser ba nga xamante ne nii dina nekk combat international boo xam ne yaakaar naa ne ni ñu ko nar a coowee bitim réew sax duñ ko coowee fii ci Sénégal ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant di wax ne yéen ñëpp tamit la presse nationale na ngeen continuer di ñaanal Cheikh Fallou Luc Nicolas ba jafe-jafe yi mu nekk yàlla mën ko teggil ba mu mën a continuer pour liggéeyal la jeunesse de notre pays jërë ngeen jëf